ndaw yi nekk ci Wulawa Sonkodo bi nekk Fawoun di ab dëkk bu nekk foofale ca Casamance doon nañ ko sargal ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Cissé Makalu di bindkat bu am solo daal di bind téere bi ñu naan La Voix des Racines di it boole li ñu naan taalif ak it li nga xam ne moo di lépp niki noonu di jàngale lépp lu jëm ci wàllum lettre moderne ci lycée Ibou Diallo bu Sédhiou nañ ci déglu Moussa Dramé. benn at gannaaw bu mu génne benn téere ñu duppee La Voix des Racines ndaw yi fekk baax ci dëkk bi la di Fawoun féetewu ci tali bi di route nationale numéro 4 te it borom xalima bii lay di Ibrahima Cissé Makalu it cosaanoo ci dëkk boobay ba tey ndaw yooyu it ñoom ñoo taxaw te mu fas yéene ko sargal ndax bind boo xam ne nee ñu it moom la ci jot def loolee it ab léeb la ak it lu bare loo xam ne honneur théâtre boo xam ne moom la ci wax sukkandikoo ci wàllu ciyaada ak it lu bare loo xam ne it maamam moo ci doon àddu dañ ci teewlu Ibrahima Cissé Makalu. sama rakk yi ñoo am yéene teral ma organiser ma benn hommage parce que dama bind livre te kenn mësu koo def Fawoun mais kenn mësu koo def Bounkiling dam ci wax aada ak cosaan boole lépp ci benn genre bi ma bëgg a créer fësal ko bi ma tudd le poconte poconte mooy contraction moo poésie conte théâtre parce que genre bi ma bëgg a créer su ma yàlla jàppale ne day jël en charge ñetti genre yi dama am 15 ans d'expérience ci ñetti domaines. am na it kenn koo xam ne it ab invité la nekk ku ràññeeku lool ci wàllu xalima. man maa ngi tudd Fatou Yelli Faye di taalif di bindkat di woykat ci wolof ak ci tubaab ma ñëwoon fii tey nag wuyu si sama doom Ibrahima Makalu nga xam ne maa ngi ko xamee Saint-Louis benn manifestation bu poète de Saint-Louis bu ñu doon def mu bind téeréem bind ci benn taalif boo xam ne man la ko jagleel mu nekk lu rëy ci man. Abdourahmane Diallo fekk baax ci Kolda te it nekk koo xam ne it borom xalima la jotee tamit bindu nekk professeur de français nekk it secrétaire exécutif cercle des écrivains borom xalima yi ci Kolda nekk it tamit njiital commission ad hoc ci SODAV ci Kolda àdduna. livre bi dafa delloo si cosaanu Casamance dafa woon ne importance en tout cas suñu cosaan dafa gërëm koo xam ne dem ci yàlla maamam moo ko doon jàngal ay léeb lu mu bëgg daal ci littérature ci Sénégal xam naa mën na ko wax. CM Fawoun foo xam ne it ci lañ amalee xew-xew bi la ci ay njeextal ay bés bi weesu it principal collège ba it di Madi Diatta ànd ci ak ndongo yi ñoom ñëpp bég nañ ci production littéraire boo xam ne moom la ci jot a def te it ñu njort ne it ab yoon bu ñu xàll la ngir it lépp loo xam ne si dafa niroog cosaan ñuy léeb mu nekk loo xam ne it daañu ko mën a bind mu neex te mu des ci xol yi ki si doon jokkoo ak yéen ci Sédhiou Moussa Dramé su def. fii la ñu ndar keppee seen xibaaru mbatit yéen ngeen jëf ci déglu bi.